asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi nga xam ne maa si leen Ahlu Café TV ba léegi rek ñu ngi ko ànd ak Soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café fii ci résidence Khadim Rassoul ci ñaareelu fan ci weeru koor gi édition 2025 ngeen gis noonu xale café ki nekk noonu njiital jëwriñ Serigne Saliou Ndour moom tamit muy jàmbaar lool ku ne xam ne mën nañ ne minute néew moo des incha allah ngeen ñu amal li nga xam mooy dog bi waaye nag machine bi nag mooy machine café gi ngeen gis noonu Serigne Saliou Ndour nekk fi waaye nag feggoo kan ki nga xamante ni nag kenn dootu ko laajteeti moom tamit nag di jàmbaar di xale bu yaru mi Serigne Massamba Ndour waaye gis ngeen noonu café ginnaaw bi nga xamante ni noppi na waaye lu ëpp nag ñu ngi koy yóbbu ci li nga xam ne moo di commission yi gis noonu li des as néew gis noonu Serigne Massamba nekk na moom tamit macha allah mi jàmbaar lool waaye nag gis noonu rek Ahlu Café Touba yokku ba si njiital jëwriñ sunu yaay Fat Diagne yaay faali soxna Maam Jaara Mbàkke nekk noonu fekkoog nag soxna May Buso nga xamante ne ñoom tamit nag ñooy jëwriñ ni fii nga xamante ni moo di Ahlu Café Touba yokku ba nga xamante ne ginnaaw nga xamante ni mbokki taalibe yi ñu ngi toog ci li nga xamante ni moo di lal bi di waajal li nga xam moo di waxtu bi waaye sunu yaay Fat Diagne nekk noonu moom tamit di yaay faali di jàmbaar waaye di ñaaw xare di ko bëgg Serigne Touba gis noonu rek mbokki taalibe yi toog ku ne tiim sa kaas say mburu say tàndarma ak lépp li nga xam moo baax ci li nga xamante ni moo di dog bi ngir waajal li nga xam ne moo di waxtu bi ci deuxième jour bi incha allah ngir ñu amal li nga xam te ne moo di dog bi waaye nag di jaajëfalaat bu baax soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café la lion yi desee de Sarsara jàmbaar yi soxna Jaaratullaahi bi nga xam te ne liggéey bu am solo bii moom moo ko xalaat ci xelam moo sell waaye nag di ko yaatal ci mbokki taalibe yi nga xam te ne waxtu dog bu jógee fu ne la murid yi jógee fu ne la nit ñi bawoo ñëw si fi nga xam te ne moo di kër Sëñ Tuubaa bi nga xam te ne moo jàkkaaroog li nga xam ne moo di jumaa ji waaye nag ngeen soon rek li nga xam te ne moo di liggéey bi mbokki taalibe yi ñu ngi toog di ko ne yor say kaas say mburu lépp li nga xam ne baax ci wàllum ndog di taaxil yoo xam moo di waxtu bi incha allah ngi di amal li nga xam moo di dog bi ngi si doon commission yi rek ñuy soos di soos moom ñuy bër ñu ngi diw waaye nag ñuy séddale nekk ci séddale bi ñuy sécurité nga xam ne tey lal bi mën nañ ne daal dara débordé ndaxte kenn ku ne la la war yaa nga ca mbokki taalibe yi ñu ngi noonu toog tiim seen li nga xamante ni moo di bagage yi nga xam ne mooy di bagaanu ndog li gis na ko ne xam ne tey ji nag moom soxna Xadi Kan macha allah jàmbaar la jóge ba fële nga xam ne moo di Mbuur ñëw fii togg ci li nga xam ne moo di ndog ngeen si ndog yu am solo yi nga xamante ni dara wala ko lu jëbal ko soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café ci deuxième jour bi waaye mbokki taalibe yi toog noonu ku ne xam na ne rek liggéey bi moom ñu ngi si interpellé ñëpp képp nga xam te ne liggéey yàlla ñor na la kon ñu ngi lay tàllal loxo bu baax ci liggéey bu am solo bi nga xam te ni soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café mi ngi koy def fi nga xam te ni moo di résidence Khadim Rassoul càkkaru li xam moo di jumaa ji ngeen gis noonu rek macha allah liggéey bi matale na mbokki taalibe yi daal moom commission yi kenn ku ne la la war yaa nga ca waaw kon ñu ngi ñaanal baax a baax Cheikh Ahmadou Mountakha Mbacké yàlla suñu borom yàggal ko fi tamee ko wér ba liggéey fa si liggéey maamam Serigne Touba ak ni mu ko bëggee waaye di ko ñaanal baax soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café ci liggéey bu am solo bi nga xam te ni mi ngi ciy tàggat ndaw ñi waaye di ci tàggat mbokki taalibe bi nga xam te yàlla dogal na ñu ngi topp ci ginnaawam di jëfal ki nga xam te ni ku mat a jëfal mi Serigne Touba si Ahmadou Bamba Khadim Rassoul waaye nag ku ne xam na ne liggéey bii weer la te ku xam weer du benn fan du ñaari fan kon ñu ngi si tàll loxo mboolem ñi nga xam te ne ñu ngi jëfal yàlla ci liggéey bu am solo bii boo bëggee dugal sa barkeelu mën ko dugal 77 141 90 17 77 141 90 17 incha allah bu ngeen ci dugal seen addiye rek incha allah dina agsi waaw kon ñu def leen wan leen soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café mu ngi nii nga xam te ne moo di jàmbaar ji nga xam te ne liggéey bu am solo bii tey balay sa buri moom moo ko xalaat ci xelam mu am solo ñu koy ñaanal baax a baax mu yàgg wér yàgg yokk ci barkeb sëriñ bi wax léegi yàlla liggéey bi moom matal na gis nga ginnaaw xam lal yi fees na mbokk taal ñu ngi ci couloir bi waaye teew ne lépp lu am ci lal bi rek dina am ci couloir yi muy mburu meeg tàndara meeg yëpp rek nekk fi nga xam te ne mooy résidence Khadim Rassoul jërë ngeen jëf mbokk yi lii mooy li nga xam ne mooy indi leen ci deuxième jour bi